toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. Waaleykum salaam wa rahmatulah. ñu ngi lay nuyu ñu bëggoon nga présenté ko wax yow la kan. wallaahi fay nañ leen fay bu rafet di leen di sant di leen di gërëm man sama tur mooy Jarga Ndimbalaan buubu awdi kii sañ ca dëkk bi. buubu awdi moom neen ma tuddee jabaram ju mag ji ñu koy wax Bintu Géey moo ne Jarga Jom Saare ndax amoon naa identité bu nga xam lam ca def moo taxoon mënuma woote moom mu ne Jarga Jom Saare ñële bind Boubacar Ndimbalaan bi ñuy sañ ca dëkk bi fii buubu awdi ak jaabel awdi ak demba awdi ñoo fi ñëwoon boobu déebi la daan nay dëkk diggante bi yëpp doon màng sama maam buubu awdi kiñ ma tuddee rëbba la daf daan dem ci àll bi di rëbbi mu gis déebi mu neex ko pour ñu sanca fi boobu ñun ñu nga Madina Gunaas gële waaw Gunaas de benn pa bu ñuy wax Demba Kan mu amoon nag bëri nag lool buubu awdi ne ko ah góor gi Demba man de maa ngi gis benn àll su fekkoon ne da nga nangu ñu ànd fa ñu sanc ko ndax xàll ba naat na trop baax na it nag suñ demee ma nekk borom dëkk bi yow nga nekk jonkong bi nga xam ne yow yaa féetoo ci wàllu koom-koom ñu d'accord ci loolu moom ak i rakkam jaabel awdi ak demba awdi ñu ñëw seet ci xaat ñu ne neen seet fu amee pénc paate mbayang ci kër paate moo leen won pénc bi boobu muy ak wén biñ àndee ñoom ñeent ñu xooxi paate mbayang pour moo won leen pénc dëkk bi paate mbayang ñëwee ñuy wër dëkk bi di wër àll bi ba ca toor sa demba sa jëtti boobu lu am na loodo gu fa newoon mu joxañ leen loodo gi demba awdi sa tooma moom mu ngi gëpparlee ko ci pénc mi ci wén gi na fii daal mooy pénc mi paate mbayang wër ba mu yàgg mu ñëw fekk si leen ne buubu awdi mu ne ko naam mu ne ko pénc maa ngi fii mooy pénc mi ñu fakk ñu commencé gor at bu njëkk bi demba awdi buubu awdi jaabel awdi amat alaji demba kan ñu dem xooxi Keba Xawa boobu mu ngi caareen ñu ne ko ñoo bëgg a sañca dëkk te bëgg neen nga ñëw fekkee si ko ñu nga am fa kër ñu bokk fa nekk ñu andi Keba Xawa mu fekk si leen muy ñoom juróomi borom kër ñu fàkk dëkk bi rëdd ko sañca buubu awdi jël fii jox fële demba awdi ak rakkam kenn ku ne mu jox ko sa parte bopp bañ nawetee ci nawet bi nawet wàcc buubu awdi dégg suñ imam bi ma ngi doon jàng dimis xa mu ñib si njóobeen ca magam buubu awdi jóge ko fii dem njóobeen ca xamat xadi kan ne ko ah amat mu ne ko saraka ji de bëgg naa mu ñëw nekkal ma alimaan amat xadi kan ne ko ah waaye du doo ren de mu ne ko waaye nag bëgg naa ko mu ne ko waaw dem leen ba dunda fekke boobu ku ñuy wax Sambaramata mooy bay Lamin Njaay mu ne ko kon su ma demee def Sambaramata imaam ba nga ñëw waaye daal yow laa gën a bëgg nga nekk sama imaam
Ahmad Khady ne ko duñ ko bañ suñ kilifa nga ndax bi ñuy sanc fii fekk nañu sanc Daaru Kayan waaye Daaru Kayan ci boppam Tamsir Hamad kii borom dëkk bu njëkk ba moo ne ko côté bu seetal fu la neex rek ngay amalee fa suñ dëkk la ci des ngeen moom ko muy seen dëkk ndax yow yaa ñu boole alif ñun ñëpp yow yaa alif Daaru Kayan yaa alif kër buubu ko ne ko jërëjëf sa wax bi d'accord naa ci mboolem fi nga xam ne faneen emoon ñoom kilifa yi man xam naa ko ndax boo fekk na mu fecceeku em naa nii dégg nga mu ne ko waa baax na biñ sañcee dëkk bi nag ci kayit bu njëkk ba nañ ko doxalee woon bind neen ko kan mooy war a nekk borom dëkk famille bi niñ magante ak niñ ko toppante ndax ñoom ci seen aada su kenn sampaan dëkk mooy borom dëkk ba su fa jógee ka toppa ca ko mooy borom dëkk ba ñu bind famille bi noonu yàlla def sëñ daara bam ñëwee mook magam maam buubu aw di ne ko sëñ daara féetool kanam mu ne ko waaw côté buubu bu Salif Kane Alaaji Salif Kane waaw mu ne ko côté buubu mu ne ko naam mu ne ko dëgg la de oo nga ma pour ma nekk imam waaye nag kii nekk imam bi nii tey du ma nekk ci kanamam te ma ngi sama gannaaw léegi maa ngi lay ñaan kii nekk imam bi mais juróom benni weer neen am kële jiitu kële gaañu sëñ daara féetoo imam bi ci neen dalee mu nekk imam ci liste ba Alaji Keeba bindoon na sagar ndimbalaan baabu ndimbalaan jarga ndimbalaan mu tekki demba ndimbalaan pour nuñ defee chef de village dem na ba ci rakki kii bindoon na ko ci tur ci liste ba léegi gannaaw bi ñoo jiitoo demba mi bi mu jot dëkk bi man maa yëkkati kayit bi jox ko ne ko man nekkuma fi su ma fi newoon nag li may xool maa xool sa néeg sama néeg ngay ñëw ma ne ko su ma fi newoon man ngay fa si waaye gannaaw neexuma fi yow yaa fi nekk te amoon na activité bi mu doxee gune maa ko yar kii maa ko yar dama ko xoolu wóola rek moo xam ne amul mboosoor lim la wax lu dëggu la amul mboosoor keesu juma bii boo gisee ñu ko koy dénk dafa amoon wóola rek gannaaw yàlla def na man nekkuma fi xam nga nit ki fa mu nekkut du ko mën a alif fa mu nekk rek lay mën a alif moo tax kii tey du alkaali waaye su ma fi newoon du ñemee wax may alkaali te maa ngi toog ndax moom it gisut ci man benn mboosoor kon su ma fi nexee ak moom fu ko wóor ne man maa ko war a xalif su xamee ay milliards it ci sama rek la toll man maa ko war a alif moom it ñi nga xam moo leen mag moo leen war a alif moo tax ñu doxalee nii dëkk bi ndax ay famille moom neen taxawal te ñoo war a amee dëkk famille bi nag di fekk ñu ngi fi nag duñ ko mën a jox keneen nit mën naa do chef ci wàllu kii préfet pour wàllu nguur waaye borom dëkk ci famille bi ni ki la war a nekk te xit nag foogu mën nañu ciy gaaw a jot ndax moom neen fekk suñ maam yi di def buubu awdi demba awdi jaabel awdi seen bàyyee ñu daan fàkk dëkk fa ñoom it buñ fakkee dëkk fa ñoo war a ak gàmmu kër buubu biñ koy créé boobu jaam bu ñuy wax seet caam bay tafa caam ma ngi dunda Salif Kane
Salif Kane imam bi ma ngi dunda magam ma ngi dunda bu gàmmo jotaan kaleera yu mag yi moom leen di def ndox ba fees dégg nga jël xobum kii kankaliba xam nga li ñuy wax kankaliba da nga koy dégg kankaliba neen doon def ci kaleera gi togg ko bem ñor sotti ko ba pare def suukar boobu café amul nes café bëriwul ndax loolu leen xamoon kankaliba ñu def ko suukar bem saf boobu ci kër Alaji Salif Kane ci biir kër ga foofu neen daan gàmmoo waaw ci biir kër ga loolu yàgg na de am na juróom fukki at waaw am na juróom fukki at yu teg tuuti jaam bu ñuy wax sayet jaam moom moo doon jonkin ci dëkk bi waaye nag jaam boobu aw dina na ko woon loo wax ci dëkk bi dañ ko def yaay suñu jonkin yaay suñu jaam suñ toggee café bi ba pare boobu poti ndaa yu ndaw yi neen daan def café gi muy wër di jox nit ñi fekk nit ñaa ngi toog ci suuf di sikkar dégg nga ñuy dem di dem ba ñu di ko andi ci penc mi fii fekk nit ñi commencé bëri ñu di koy andi ci penc mi jëlee ko ca kër Alaji Salif Kane ñu andi ko fii ci juma bi juma bu njëkk bi biñ koy commencé rëdd boobu dëkk baa ngi dem ci juróom-ñaari at boobu dëkk bi 7 ans la am biñ koy defat benn toolu bësi moom la mag ñi bayoon biñ ko bàccee ba pare jaay ko muy xaalis boobu xaalis soo amee junne CFA am nga xaalis ñu ko defee ñu daje ne neen rëdd jàkka bi boo jag ndax ñu mën koo def juma ñu rëdd jàkka bi boobu juma bi bu njëkk bi biñ koy tabax boobu demba mi fettaleeku na waaye du lool xamul ay jaar-jaaram benn maçon bu ñuy wax wage moo doon maçon boo mag bi waaw juma bii xam nga bii mooy ñaareelu juma bu njëkk bañ rëdd boobu laa lay waxal boobu ñu tabax boobu bi mu demee nag ba follateeku ba mu yàqu boobu ñu rëddaatu bii boobu moom ne ñaareel bi ñaari juma moo fi am jàkka bi moo njëkk ñu teg ci juma bi nag bii moo koy ñaareel. bii nii kan moo ci njëkk a jiite. kan moo ci njëkk a jiite Alhaji Salif Kane. moom rek moo fi mës a jiite moom kese. déedéet du moom kese moo doon jiit bi moo doon imam bi waaye ku ñuy wax Alhaji kii Hamad Mbombe moo doon naahibam su imam nekkut moom moo koy jiitee ñoom ñett leen woon Alhaji Hamad Mbombe Alhaji Salif Kane Souleymane Dimbalaan su Alhaji Salif amee ngant ñu jox Alhaji Hamad Mbombe mu jiite su kooka amee ngant ñu jox Souleymane Asatu mu jiite lii de xam naa ko ci. dëkk séeréer la wala pël wala soosa. dëkk bii dëkkab olof la waaw. olof yi fi ëpp. olof yi ñoo fi ëpp ndax ñoo ko sënca fii pël am na fi waaye bëriwut soose nag sax moom benn amut fi waaw pël Fuuta am na fi waaw ndax ñooy yàgg nañ ci dëkk bi ku ñuy wax Jibi Jàllo ak Abdoul Soare ñooñ daanaka sëncab dëkk bi duut seen kanam waaye yàgg neen fi xam nga loolu ci boppam kii sama rakk la aaye woon naa ko dama ne ko gune
gune rek la mën a nekk gune yi yaa leen war a xalif ñu ne sa gannaaw waaye ñun it am na lu nga xam suñ ko bëggee bal ko bañ gis nga pencam yi Mamadou Balejo dóoral nañ ko fi làmba ci guddi ba bat set Demba weddi ko ma ne ko déet bal weddi xamoo ci dara ma ne ko bal ko weddi xamoo ci dara ndax ba ñuy làmbal Alhaji Mamadou Balejo ci pencam kër buubu boobu man laa génn dem doxi waaye Mamadou Balejo làmbal nañ ko fii ca la làmba ci penc mi nag gëjee ñun suñ classe gi dañ daan làmba waaye dañ daan dem ca àll ba fakk làmba foofa ndax gune fu mu jaar dana am num foxee wala mu bëgg num foxee soo leen bëgg a alif nag xàndal ak ñoom ci seen koo bëgg-bëgg nga xaaj ko ñoom ñu jël bëgg-bëgg bi yow nga jël bii ndax diina fii neen ko fekk fii neen koy ba foo fii neen ko fekk fii neen koy ba wax naa ko keroog ma ne ko Demba mu ne ma ne ko dangaa waroon a wacce gune yi nag ñu musique yàqut jàngam alxuraan musique yàqut julli bal ne loo bëgg bañ rek bañ ko dil ànd ak gune yi suñ bëggee fukk nga jox leen juróom te jël juróom bi ma ne ko kon nga leen di mën a alif bu jàkk waaye luñ bëgg rek nga bañ bu yàggee da nga leen bëgg a liggéeyloo te doo leen mën a liggéeyloo ma ne ko olof Njaay nee na koo boot bukki xaj baaw la dil bañ waaye bu ni nga war a bañ wax naa ko du benn yoon du ñaari yoon man maa yëkkati kayit bi nag jox ko waaye wax naa ko ma ne ko bañ danay am waaye bal bañ lépp ñii yaa leen xalif xam na luñ lay ñaan may leen ko ndax bu ëllëgee itam da nga xam lu leen ñaan ñu defal la ko loo leen ñaan ñu defal leen ko xam naa nag óolu naa ko ci amul boo sóor ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm ndax taxawee ngeen gunaas suñ mawlid bi bu jotee yéen a ñuy dimbale trop ndax li ngeen di def njëriñal dëkk bi la xaar bi xaarab dëkk bi la ki yéen a ngi xaar mawlid bu baax ñu ngi leen di gërëm sous-préfet di gërëm lépp ci wàllu nguur gi li ngeen di def rafet na te ñu ngi koy jërijoofal ñu ngi leen di jërijoofal yéen ñi ñuy yóddu ak ñi leen di yónni yëpp depuis ci sous-préfet ak lim xalif yëpp gunaas ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di sant wax dëgg neex nañu ndax bu sa maam amee dëkk nga dem ba dëkk bi am développe yow ci sa bopp da nga kontaan waaw ñun de kontaan neen sant nañ leen gërëm neen leen wasalaam. À temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.